la moo la may toog. la moo la reeragul. noo sant yow. yow. di leen di summi. salaamaaleykum. grand bi bërekat lan daanaan la Tony Junior. waaw door di siyaare waa zone de Niayes bi. di nuyu sama mbokk jaajëf club Tony Junior ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax. di dalal jàmm tamit di nuyu waa salle bi nga xam ne fii lañ nekk di nuyu champion yi nga xam ne fii di nuyu promoteur di nuyu sama adversaire Tyson 2 di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Tyson maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Ndayane ñëpp di nuyu waa Popenguine Petite Côte bi di nuyu waa Signe waa Yoff waa Wakaam ñëpp. Modou laa foofu sama tunda la barki Serigne Saliou laa foo xam demal. lii du dara lii dama leen. mani foo xam demal yow Tyson 2 la suuf si di nga xeex di nga bëre yow rek laa gis si mag moo xamante ne man damay laaj ba xam bàyyi yow yoroo fii nu mu tuddati Biofar kii yaram bi neexul. Sendooy moo def lii rek. sunu ministère moom moo ko def dañu waroon wax dañu indi ay supporters. ñu indi ay supporters. Biofar al ma ko Biofar kii moomoo ngom tëgg na yënguwul naajo yi way na yënguwul ak keneen ba tey mënta yëngu kii nii. le premier laay dama ay si mag mu yaakaar da ngaa dese dara. man le premier laay xaar si laay yëngu. kii nooy def ak moom. Tyson 2 kii na foo koy jaar. kii maa ko man. barki Serigne Saliou maa ko man fuuf. billaahi wallaahi. bokkuñu sax. barki Serigne Saliou. li béy bi lekk di cëppi cëppi xar fi dafa ko lekk foo ma mën a jaar laa xamul la Tyson 2 foo ma mën a jaar. man xale laa. boobu tey nag yaa ngi takk rajo di wax. am na ñu ko fi waxoon. dama la ni kii bii bu dëgër këcc bi la Tony Junior la. ay sëgg jàpp sigi mu jeex sëgg jàpp sigi mu jeex yéen a ko woote. man dina maray ma day sóob. day sóob kii li muy wax ni ay sóob lay def. da ngay sóob damay dégg mu ni moom day woote si affaire bi ay yoon man nangul naa la sa champion daanaan nga. mais barke maam Cheikh boo wureeg Tony Junior am lu la métti. wul fanam la wax waaw. Tyson 2 la may laaj sa retour nan lay demee. non retour bu saf-saf man si lan laa jóge victoire laay jóge de. retour bu saf-saf laay def. incha allah bu soobee yàlla. Tyson 2 xale bi dégg gis nga qualité yi ñu wax ci moom yëpp. non kii gis naa ko. waaw. gis naa ay qualité am. waaw jël na ay mbapat. waaw. bëre dóor la ñu wax nag bëre dóor. waaw. yow da nga gis damay dégg par yi ni ngay takk rajo yi di wax naa musul jël ko man sama combat yëpp damay xeex jixaat man xam nga kon moo ma jaaxal ku ñi mee taxaw dëggal boppam te nee nga yow def si bëre dóor kii deful génn waala gi. nangul naa loolu mais man dama la may sens. yow boo taxawee dëggal sa bopp pour xeex di nga watta Tyson 2 di nga am betteel de mag nga mënoo jël yenn coup yi. voilà nag leen mais paa bi moo lay nax daan la bu soobee yàlla. amoo bëre bi amoo fit bi amoo sañ-sañ bi. paa bi nag moo koy nax bu soobee yàlla daan ko. billaahi wallaahi mënoo ma yëngal yow barki sëñ Bam bu ma yebul woon sama supporter nii la si 15 secondes laa lay daal. moo mën a jaar. àndaya nañ si jàmm bu baax yow wax nga am. ngay wax gars yi 3 séances ci journée bi. gars yi di yuuxu wax nga am man li may daj mënoo ko daj. ba léegi laa koy gis géeju Mali bi muy cokki mënut a contact sax 10 secondes. Mali bu yow est-ce que ça va. yow da nga pere woo. yaa ngi ñi lay jàpp rek pere woo leen. le jour si bu ne nee ngeen. fii am na ñoo xamante ne dañ ma doon wéef. 80 francs lañ ma wéef. pour xam sa tur. pour xam sama tur 80 francs lañ ma wéef. yow la leen soxla si ay xam sa tur combat bi. soxla wu ñu xam sa tur loolu du combat bi. ñu xam sa tur barki Seydina ma boo foogee ni waa Tony Junior la yaa ngi nax sa bopp. yow soxla xam sa tur. le jour barki Seydina Muhammad combat nga am. billaahi wallaahi soo taxawee combat bi day métti day bu xam nga da ngay naxee léegi di woo si yow loolu day des si yow. pourquoi pas yow billaahi wallaahi soo taxawee barki dinaa la nax daan mënoo ma nax Tyson 2 man xale naa barki Serigne Saliou taxawal ne non bu leen def loolu yéen ñaar ñëpp laay wax bu leen def loolu waaw bàyyi leen ba bis ba amul lu may taw si yow lu may taw si yow amul li ngay wax ni dëgg aussi champion taxawal ne aja ñu bàyyi leen ngeen woote Fadam bàyyi leen ñu woote waa Ndayane fu ñu toll ci combat bi. ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. waaw ku ci mel ni monsieur le maire Mansour Thiandoum ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. woy suñu grand chef bu Adama Faye. waaw jàpp na si bu baax a baax na si ñëpp jàppa. waaw suñu grand nag ñu ngi koy woo papi général. mag moom ay doomu ndey lañu. di woo ama seen xuja xam nga ñoom Suudu Omar Thiam ñëpp daay Mbay Seen Magu Jordan gars yi nañu ñëw si combat bi incha allah. macha allah di gërëm si gars yi nga xamante ne ñoom laa àndal ñoom Issa ñoom Baye Mbaye Dof maa ngi in canal info ñëpp maa ngi leen di gërëm. jaajëf bu baax a baax a baax.
wooteel. avant tout di nuyu sama sponsor. Port autonome de Dakar. Port autonome de Dakar. waaw sama sponsor maa ngi di nuyu baax ak sponsor yi fi daje yëpp. macha allah ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. di jaale suñu yaay Ndeye Seck di ko jaale Ousmane Ndiaye suñu maire bu baax a baax dafa wàññeeku fan yii ñu ngi koy jaale bu baax a baax suñu yaay Ndeye Seck di ko jaale waa Kër Mbir Ndaw bi yëpp. mais Modou di nuyu Pape Mayel borom Dakar Pape Mayel Diop day sonn si samay combat di nuyu monsieur le maire Maguette Mbaye jàpp na si combat bi ñu ngi koy woowaat mu gën a jàppaat góor a jenn borom tepa mi yooyu bari la décroché te naa maa bu doyul ma doole Baye Cheikh le douane Baye Cheikh Jenn frère Goro ñu ngi koy ziare bu baax di ko woo si combat bi Babacar Ndiaye borom Noto ñu ngi koy woo si combat bi waa essentiel de Noto gu jamaa ñu ngi leen di woo di ko teg si loxo Modou Fayloo maire Yves Lamine Ciss ñu ngi koy woo si combat bi bu baax maire Assane Ndoye ñu ngi koy woo si combat bi bu baax maire Gass Ndoye borom Kayar ñu ngi koy woo si combat bi bu baax Ibrahima Ciss futur maire de Kër Moussé ñu ngi koy woo si combat bi bu baax waa war jaxal aw ma seen fay sama staff bi Birane Ndiaye ñoon Tony ñoon Laay Almaktoum bàyyi ñu kenn sama fanta club yi nga xam dañuy daj coono si man maa ngi di nuyu bu baax a baax di nuyu tamit Daouda Lo sa Gabon jàpp na si combat bi bu baax a baax sànq la ma woo yónnee ma xaalis bu bëri di nuyu Makura Diop waa Amérique aw ma seen fay Samba Faye aw ma seen fay Dawru Ndoy aw ma fayam Ibrahima Mari Abdou Ndiaye dimbali ma rek Abdou Ndiaye ñu ngi koy woo bu baax Laay Lo Cheikh Tidiane Faye Serigne Maysa Ciss Ndiaye Bool Malick Mbengue guy gi jàpp na si combat bi Birane Gadiaga jàpp na si combat bi Lamine Diop sa Morok jàpp na si combat bi Al Amin Alla jàpp na si combat bi Serigne Mbaye Pakala jàpp na si combat bi Jib Salam Ndiaye jàpp na si combat bi Ousseynou borom cëddeem jàpp na si combat bi bu baax a baax di nuyu tamit Andoy borom toor gis na bracelet yi yëpp moo ko defar pour booy pour Tony Junior mën a am xaalis Andoy ñu ngi koy nuyu bu baax borom toor soxna si combat Modou di nuyu sama papa Ablaye Diop xaas aw ma fayam jàpp na si combat bi bu baax may ma mu jeex di nuyu soxnaam Sumbulu di nuyu Maam Diarra sama xarit di nuyu ma Samba Moussa Sa Thiès ñu ngi koy nuyu bu baax waa Touba Serigne Samba Ndour aw ma fayam taala dimbali ma rek mu jeex mu ngi naan sa Touba Serigne Samba Ndour aw ma fayam taala Ndour ñu ngi koy nuyu bu baax Kang Fori borom Mbour ñu ngi koy woo si combat bi Ngor Xaalis ñu ngi koy woo si combat bi Ismaïla Diop yor ñu ngi koy woo si combat bi Mame Thierno borom Malika di woo waa Malika bu baax si combat bi Alaaji Jantal Mara Kër Massar ñu ngi koy woo si combat bi waa Saloum Ablaye Seck ñu ngi koy woo Assane Seck ñu ngi koy woo Yaxya waa Jirndax waa Yaxya ñu ngi koy woo si combat bi waa Pambal aw ma seen fay ñu ngi leen di woo njabootu Serigne Mor Dia ñu ngi leen di woo ñëpp di ko teg si loxo sëñ Ngor Dia Serigne Mor Dia ñoom ñëpp di nuyu commandant de Noto gu Jama Biraay ñu koy woo si combat bi bu baax a baax. mbokk yi Tyson nee na mi ngi woo Adama Faye waaw Tyson sa liste bu gudd bi doo si boole di wax de waaw bàyyi li nga def Tyson nee na mi ngi woo Adama Faye Popenguine Ngala Sène président écurie Ndayane monsieur le maire Mansour Thiandoum Ibrahima Pouy Ami Faye suñu maman Sanu Faye nee na mi ngi woo Ismaïla Mbane Aliya waa Espagne Alain Ndoye bu ñangal Mbay Sène Pape Seck Këla Ousseynou Yadd Samu nee na mi ngi woo suñu grand Cheikh Sène waa écurie Lamp Fall Papi Général Tyson 2 nee na mi ngi woo Sinadio Diallo Khoudia ak Eumeu Sène waa i rajo Diop le maire Bolo ak Kanté Ron Jantal Mara Bot Mbaaw nee na mi ngi woo Aline Ndoye nee na mi ngi woo Abdourahim Buna borom jifeer Baye Mass Meng ak Père Kouli Gassane borom géey bu baax a baax moo ma yor fii Dakar sama open presse laa jàllale waaw di wax waa zone de Niayes bi open presse bi le 28 la mercredi bii di ñëw ñu ngi leen di woo borom ancien yi waa Thiès bàyyi ñu kenn borom ancien yi képp ku yor ancien rek Tony Junior mu ngi lay xaar si bis waa Kër Socé sama gars yi si ka bàyyi bàyyi ma kenn ñëpp maa leen di woo le jour si sëgg a jàpp sigi bu jeex sëgg a jàpp waaw sama open presse suba la bu soobee yàlla incha allah na ñëpp ñëw waaw ndam rek jërëjëf kontaan nañ ci moom bu baax a baax Ndiaga Dolé